waaye ab laaya nekkoon ca kanam maa ko bokk ko ni yàlla ko yor ci doon leer ñu nekk ci ginnaaw mooy leen bu xew waaye lay nekk sa biir la ma doon wax ak bàyyi bii nag du ma ko jox waaye lenn la doon xew daanaka misaaloon nañu ko kon maa ngi ñaan ku nekk ci kàddu gi ñu ma sant leen bàyyi ak dóor ndax moo ma defar yàlla dogal na ba may liggéey dañ ma ne gerte rek déedéet ba ma doon jàng yóbbu ma fa may liggéey macha allah sama baay yal nga cee am solo rek yéen ma boole ma rek bàyyi Abdoulaye bàyyi ci ñi xam ne ci dara ak mu jot bàyyi ci ñi la bàyyi Abdoulaye di jox li mu koy jox ci teraanga bi nga jël sama baay benn bés ma nekk bu koy jëwaat bàyyi ci lu mu wax dama koy dinaa saa woo rek sa borom ak sa baay daal di jàppaloo ma bàyyi ci nii jàppaloo la mu wax lu wax ci baax ni la yal nañu yàlla jël ci ba ñu tuddee may ñaan waxtaan ñu sant rek Baye Abdoulaye ci wayu Maam Malick Bari nii lu Maam Malick wax ku yàlla may léeg-léeg jàpp njaaka doog nga doon ak ak jàmm ndax bu ko neexee mooy ne kenn mënu koo fas ñu ngi gërëm ci d'accord te ku ko ànd ak Baye Abdoulaye defal nga la soo ko waxee defal nga la soo ko waxul defal nga la
sëriñ nga doon sama la yàlla yónnee diini toppante islam saxaay di jaar ci mu di jaar ci islam ngay jaar ci islam te xoolee diine wu suma jàngo tey ko raayal ko raayoo ba ko toogee yow la ko jox yàlla la yàlla jubale sama te yàlla la yàlla gën a jubale tey rek te yàlla jubale ak cakaste gii nga xam ne loolu ak saxaay yàlla may ne wér kontaan naa ñu ngi gis seen lépp fii ci tay yàlla dafa leen dimbal di jaay seen sant ma barakallahu yàlla nangu